aywa kon ñu ngi ci page 13 ñu yeggale ko bi mu ne kon sama yaay gisutoon gisun bu rafet ci gan yi ñi invité ndax dañoo xawoon a bari lool ci gisam dañoo xawoon a yàkkamti ngir tibbali ci palaat bi sama papa moom day lekk tuuti lay lekk il était d'une extrême sobriété ndax dafa kii daal dafa sobriété mën nañu wax koo xam ne jàppewul dara muy dara daal waaw jàppewul dara muy dara. Donc nous habitions en bordure du chemin de fer ñu ngi dëkkoon ci wetu raay bi nous habitions ñu ngi dëkkoon en bordure ci wetu du chemin de fer ci wetu raay bi les trains longeaient la barrière de roseaux trains yi dañ doon jubal ci wetu roseaux yi bant yi tracé yi nga xam dañ leen a dajale dañ leen a takk qui limité la concession nga xam ne moom moo waroon kër gi kon daal train yi saxaar yi dañ doon jubal dend ak bant yi nga xam ne moom la ñu takkee kër gi nga xam ne moo wër kër gi waaw train yi da doon dend ak bant yooyu da doon ko jege lool ndax ci wetam la doon daw et la longée kon da doon daw ci wetam à vrai dire de si près ci dëgg-dëgg jege ko lool que des flamèches ba ci ferñeenti lakk-lakk yi échappé de la locomotive bàyyeekoo ci train bi ferñeent yu ndaw ndawaan lakk yi bàyyeekoo ci train bi mettait parfois le feu à la clôture danaan def yenn saay tàkk-tàkk ci li wër kër gi et il fallait se hâter d'éteindre ce début d'incendie kon dañoo waroon a gaaw ngir fay tàmbali lakk googu si on ne voulait pas voir tout flamber bu fekkee bëgguñu gis lépp lakk dañoo war a gaaw dem fay ko mu ne ces alertes artu yooyu noonu ferñeent yi di def un peu effrayante xawoon naa tiitloo un peu divertissante waaye xawal na la féexal xawal na la nekk am po nekk ab bànneex loo xam ne lay miisal li arab naan miis tasalli yàlla daal moo tasalli la maanaam xawoon naa tiitlu waaye xawoon naa féexale appeler mon attention da daan woo sama xel mi yépp sur le passage du train ci jaaru train yi da daan woo sama xel mi yépp ci train bi buy jaar ci jaaru saxaar gi et même quand il n'y avait pas de train même bu fekkee sax donte bu fekkee amutoon sax train car le passage des trains ndax jaaru train yi à cette époque ci jamono jooju dépendait da doon aju tout entier encore du trafic fluvial da doon aju bu baax a baax ci trafic fluvial bi ci dem ak dikk fleuve bi fluvial mi ngi jógee ci fleuve ci dem ak dikk dex bi et c'était un trafic des plus irréguliers ndax jaar bi ni ñu doon jaar ci dex gi daa nekkoon lu maase wutoon waaw ni mu mel tey ëllëg mën naa mel neneen tey nit ñi mën nañoo jaar ci dex gi beneen yoon sax duñ gis lu leen yóbbu kon nekkutoon ci benn barab danaan wuute j'allais passer de longs moments daan naa nekk foofu ci waxtu yu yàgg dans la contemplation di observer dans l'observation de la voie ferrée di xool saxaar di xool raay bi daan naa nekk ay jamono yu yàgg di xool rek raay bi les rails luisaient cruellement su ko defee raay bi di melxati ci lu leer dans une lumière ci leeraay goo xam ne que rien dara à cet endroit ci boor boobu noonu ci wet googu ne venait tamiser dina ñëw di ko filtrer dina ñëw di ko filtrer tamiser mooy filtrer dina ñëw di ko segg chauffer day tàng dès l'aube ci suba bi day tàmbalee tàng moom raay bi le ballast des pierres rouges lalu xeer yu xonq yi était brûlant danaan tàng jër ballast moom mooy lalu xeer yooyu di nekk ci raay yi léegi mu ne lalu xeer yu xonq yi dafa nekkoon di tàng jër il était au point que l'huile daanaan tàngaay boo xam ne ba huile bi tombé des locomotives l'huile yi nga xam ne daan daanu bàyyeekoo ci train yi était aussitôt bu daka daan naan ci saasi et qu'il n'en demeurait ba du des seulement pas trace qu'il n'a demeuré seulement pas trace nga xam ne du bàyyi dara ci jeexital
doo xam ne sax fii huile toqoon na fi ndax ni mu koy naanee naan bu gaaw ndax tàngaay wi da koy naan bu gaaw ba doo yaakaar ne sax fii huile toqoon na fi. était-ce cette chaleur ndax tàngaay wi la était-ce cette chaleur de four ndax tàngaayu four bi la ou est-ce l'huile wala huile bi moom moo mel noonu. l'odeur d'huile waaye xetuk huile bi la kii malgré tout ak lu mën a am ak lu mën a xew lii xew lépp subsister ma nga fa ba tey xet gi moom ma nga fa. huile bi nga dut gis ndax da kii bi da koy naan tàngaay wi da koy naan tàngaayu xeer yi lalu ci lalukaayu xeer yi wala tàngaay wi da koy muucu bu gaaw waaye teewul nag ànd ak loolu lépp nag xet gi dafay nekk ba tey ki attiré nga xam ne mooy xëcc les serpents jaan yi je ne sais pas xawma woon sax. le fait est li am daal mooy que souvent yenn saa yi je surprenais daanaa fa bett des serpents ay jaan à ramper ñuy raam sur ce blast ci lalu xeer boobu cuit bi nga xam ne tàngal na ko et recuit tàngalaat ko par le soleil jant bi xam day tàng ba noppi di tàngaat ci jant bi et il arrivé daan na yegsi fatalement ci musiba ci anamu musiba que les serpents jaan yi pénétrent daan dugg dans la concession ci kër gi il arrivé fatalement daan na ñëwee ci musiba ci anamu musiba que les serpents jaan yooyu pénétrent daan dugg dans la concession ci kër gi. Depuis qu'on m'avait défendu de jouer avec les serpents depuis bañ ma teree may foo ak jaan yi sitôt que j'en apercevais un saa su ma gisee benn j'accourais chez ma mère dama daan daw ci sama yaay dès que ma gis benn jaan rek dama daan daw ci sama yaay. Il y a un serpent am na jaan criai-je dama naan am na jaan yuux wax loolu. Encore un mu ne ah beneen s'écriait ma mère sama yaay wax loolu ne beneen dama yuuxu ne am na jaan criai-je noonu laa daan yuuxu. Encore un beneen s'écrie ma mère sama yaay moom it wax loolu yuuxu wax loolu. Et elle venait voir quelle sorte de serpent c'était day ñëw day daal di doon ñëw xool ban façon jaan la nekkoon. Si c'était un serpent comme tous les serpents bu nekkee jaan comme jaan yëpp en fait comme noonu il différait fort wute woon nañ nag ñoom jaan yi wute woon nañ. Elle les tuait da leen rey aussitôt à coup de bâton ci ab dóor bant. Et elle s'acharnait daka daan singali comme toutes les femmes de chez nous comme suñu jigéen ñëpp ni ñuy def rek singali dara di ko topp di tàpp yu bari nga xam ne yow sa dóor dalu daal ndax da ngay dóor yam ci geen gi dóor yam ci ndigg gi dóor yam foo xam daal jaan gi day kon ne daw nga topp ci di dóor neen nga singali ko nag comme jigéen ñëpp ni ñuy def rek jigéen ñi nekk ci ñun jusqu'à le réduire en bouillie ba koroon nga koy wàññi ba mu far mujj nooy nepp nag. Tandis que les hommes bu ñu demee ci wetu góor ñi nag ñoom se contentent dañuy doyloo rek d'un coup sec ci benn dóor bu tal nettement asséné boo xam ne dañ koo dóor bien frappé. Un jour pourtant benn bis je remarquais un petit serpent seetlu woon naa ab jaan bu ndaw un petit serpent noir ab jaan bu ndaw bu ñuul au corps particulièrement brillant waaye yaram ba nag dafay melxet bu jagoo qui se dirigeait ma ngay jubal sans at yàkkamtiwul nag vers l'atelier ci atelier ba ca place ba ca place tëgg ba ca mbaar ma. Je courus ma daw avertir ma mère yëgal ko artu sama yaay yëgal ko sama yaay comme j'en avais pris l'habitude comme ni ma ko baaxoon daan def. Mais ma mère n'eut pas plutôt aperçu le serpent noir sama yaay nekkul di gis jaan ju ñuul ji nekkul rek ci saa si di gis jaan ju ñuul ji rek qu'elle me dit gravement daan may wax bu dëgër celui-ci sama bii nii moom jaan bii nii moom mon enfant sama doom il ne faut pas le tuer bu ko rey de ce serpent n'est pas un serpent comme les autres ne ko jaan bi nekkul comme jaan yëpp de il ne te fera aucun mal du la def dara ci lu ñaaw néanmoins waaye loolu du tax nag ne contrarie jamais waaw waaye nag bu mu tee nag ne contrarie jamais sa course bul baare aw yoonam bu ko dogaale du la def lu ñaaw waaye bu ko dogaale nag personne kenn dans notre concession ci kër gi n'ignorait que ce serpent kenn umpalewutoon jaam jooju noonu kenn ci kër gi umpalewutoon jaan jooju noonu on ne devait pas le tuer kenn waru koo rey sauf moi ba mu des man sauf mes petits compagnons de jeu ba mu des sama àndandoo yi may àndal di fo je présume loolu laa foog qui étions
encore des enfants naïfs ndax nekkoon nañ ay gone yoo xam ne xamuñu góon lu bari. Ce serpent jaan ji ajouta ma mère loolu la sama yaay wax et le génie de ton père moom mooy sarabu papa. kon yem foofu yàlla na sa mbokk Ndiaga Dioum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam.